bu ko defee rek ñu teewlu li nga xam ne moom la mbokk yooyu wax wala lenn ci loolu yi ndax mu doon firnde ñu ñëwaat ci maanaam point yi nga xam ne danañ ko ci joxoñ ndax nit ñi xam. léeg-léeg dañuy kii parce que gendarme yi xëy na localisé nee nañu presque localisé nañu ko Touba kooku bu ñu ko localisé Touba kooku jógee de Touba daw xam nga yooyu yëpp suñu ay faiblesse la. enquête ubbi nañ ko ak lu ñu la mën di wax nag. muy gendarme Sénégal police Sénégal ci xarañ. ak enquête wax dëgg yàlla kooku moom am na lu leen ci nit ñi ràññee ci mbir yu mel noonu. kon gëm naa ni que daañu topp enquête bi gëm naa ni que daañu jàpp ñi nga xam ñoo def ñaawteef boobu. d'accord doyen Babacar ci kaawu Tamsir Sané ni mu mettee ni mu amee ak fi enquête bi toll ba tey te mënuñu wax ni kat ñii ñooy auteurs yi est-ce que ba tey loolu aussi nekkul sooxe goo xam ni suñu kaaraange réew sooxe na ko. ah non parce que nag xam nga une enquête faut prendre une vitesse extraordinaire comme elle peut traîner en longueur. Parce que les modalités d'une enquête ne sont pas simples rax ci doole aussi li am solo daal moo di man li ma gëm mooy li ma jàmbal wax léegi l'expertise sécuritaire du Sénégal surtout en matière d'enquête le travail de police le travail de gendarmerie le travail de terrain ni muy demee fii daal ku fi defal loo xam ne lii baax na te jub na. parce que tôt ou tard danañ la jàpp te man yaakaar naa ni ki def lii itam xanaa ñu génn réew mi te suñ génnee réew mi sax ragal naa ne daal dañ leen jàpp njort naa ne dañ leen jàpp mais gis nga au delà de jàppale nag bañ leen a jàpp l'affaire Tamsir Sané dafa am lu mu signifié parce que baromètre la man gis nga li ma ci gis wane na ne on a un problème de sécurité intérieure et un problème de sécurité extérieure wane na it ne ñun war nañoo def une relecture de notre doctrine sécuritaire parce que man nii ma gisee gars yi di doxale nekk ci terrorisme bi nekk ci G5 Sahel nekk ci ay barxaan di wax naan le djihadisme Boko Haram c'est à corriger c'est à revoir relecture waaye li tax relecture daf ci baax parce que déjà l'affaire Tamsir Sané wane na ne on a un problème de sécurité intérieure un peu or la sécurité d'un pays elle est à la fois intérieure et extérieure mais dafa am lu ci ne ci biir gis nga am na beneen danger boo xam ne bii parce que nous parlons des armées au sens large du terme armée gendarmerie incluse gis nga dañ am na benn péril bu ñu yoot moo raw Boko Haram moo raw le djihadisme au Sahel mu ngi moo di il y a un concept qu'on est en train de détruire dañu amoon concept armée nation mais fan yii li may gis dafa mel ni on va vers le concept armée confession armée confrérie xam nga li may wax ay soldats yu toog di jàng ay xasaayit ay soldats yu rang di tëjal ab sëriñ. ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen nuyu di leen ziar di ñëw rek ci loo xam ne actualité la muy lu rëy rëy loo xam ne boo ko xoolee ci wàll yëpp dangay tiit bu wér a wér a wér ci fi réew mi jëm muy ñoo xam ne dañoo tuumaal dëkk bu toll ni Touba ak communauté bu toll ni yoonu murit ak ku toll ni Serigne Touba ci benn émission boo xam ne ñu doon daw ci télé boobu nga xam ne xawma nuñ koy tuddee xanaa télé dajjaal ndax yàgg naa tooñ lislaam yàgg naa tooñ yoon wi bu ko defee rek ñu teewlu li nga xam ne moom la mbokk yooyu wax wala lenn ci loolu yi ndax mu doon firnde ñu ñëwaat ci maanaam point yi nga xam ne danañ ko ci joxoñ ndax nit ñi xam. léeg-léeg dañuy kii parce que gendarme yi xëy na localisé nee nañu presque localisé nañu ko Touba kooku bu ñu ko localisé Touba kooku jógee de Touba daw xam nga yooyu yëpp suñu ay faiblesse la. enquête ubbi nañ ko ak lu ñu la mën di wax nag. muy gendarme Sénégal police Sénégal ci xarañ. ak enquête wax dëgg yàlla kooku moom am na lu leen ci nit ñi ràññee ci mbir yu mel noonu. kon gëm naa ni que daañu topp enquête bi gëm naa ni que daañu jàpp ñi nga xam ñoo def ñaawteef boobu. d'accord doyen Babacar ci kaawu Tamsir Sané ni mu mettee ni mu amee ak fi enquête bi toll ba tey te mënuñu wax ni kat ñii ñooy auteurs yi est-ce que ba tey loolu aussi nekkul sooxe goo xam ni suñu kaaraange réew sooxe na ko. ah non parce que nag xam nga une enquête
faut prendre une vitesse extraordinaire comme elle peut traîner en longueur. Parce que les modalités d'une enquête ne sont pas simples rax ci dolli aussi li am solo daal moo di man li ma gëm mooy li Madiambal wax léegi l'expertise sécuritaire du Sénégal surtout en matière d'enquête le travail de police le travail de gendarmerie le travail de terrain ni muy demee fii daal ku fi defal loo xam ne lii baax na te jub na. parce que tôt ou tard danañ la jàpp te man yaakaar naa ni ki def lii itam xanaa ñu génn réew mi te suñ génnee réew mi sax ragal naa ne daal danañ leen jàpp. njort naa ne danañ leen jàpp. mais gis nga au delà de jàppale nag bañ leen a jàpp l'affaire Tamsir Sané dafa am lu mu signifié parce que baromètre la. man gis nga li ma ci gis wane na ne on a un problème de sécurité intérieure et un problème de sécurité extérieure. wane na it ne ñun war nañoo def une relecture de notre doctrine sécuritaire. parce que man nii ma gisee gars yi di doxalee nekk ci terrorisme bi nekk ci G5 Sahel nekk ci ay barxaan di wax naan le djihadisme Boko Haram c'est à corriger c'est à revoir. relecture waaye li tax relecture daf ci baax. parce que déjà l'affaire Tamsir Sané wane na ne on a un problème de sécurité intérieure un peu. or la sécurité d'un pays elle est à la fois intérieure et extérieure. mais dafa am lu ci ne ci biir gis nga am na beneen danger boo xam ne bii parce que nous parlons des armées au sens large du terme armée gendarmerie incluse gis nga dañ am na benn péril bu ñuy yoot moo raw Boko Haram moo raw le djihadisme au Sahel. mu ngi moo di il y a un concept qu'on est en train de détruire dañ amoon concept armée nation. mais fan yii li may gis dafa mel ni on va vers le concept armée confession. armée confrérie xam nga li may wax ay soldats yu toog di jàng ay xasaayit ay soldats yu rang di tëjal ab sëriñ. boo settantalee di nga yéemu lool bari na nag ñu ci indi ay kàddu ay leeral ak ay tontu waaye ñun fiñ ci bëgg ñëwee rek mooy ñoom contexte biñ doon wax boo ko xoolee muy commandant Sané moom nga xam ne dañ ko faat yal na yàlla weer ñi nga xam ne ñoo ko def wax dëgg fa yàlla muy lu ñaaw lool loo xam ne daanaka mën nañ ne ñu ngi koy doog a gis ci réew mi kooki ñoom ci lañ dem ba ci seen biir aw waxtaan ñu dugg ci mbiram biñ ci duggee nag waxtaan wa daa mel ni lañ ko yegglee mooy wax nañ benn muy tuumalu rëy ne Tuuba lañ dégg kenn ci ñi nga xam ne ñoo ko def benn ngi noonu waaye ndax gis nañ ko Tuuba ñoom wala yan firnde lañ ci am ñu ngi leen di poser question boobu ñaareel bi yamuñu foofu muy kooku tudd Babacar Ndiaye mu ne maanaam moom fi mu koy jàngate mooy dafa am loo xam ne moo gën a garaaw terrorisme bi ñuy coow ñu ne ko lan la kenn foogut woon ne foofu la jëm mu joxoñ murit yi waaw mu joxoñ murit yi ndax maanaam foo gis rek mbooloo moo gis rek ay nit ñu bokkuti pas-pas ñoo ca nekk kenn ku ne yaa ngay dundal sa pas-pas ak la nga bokk ca nanga ko mane ca na nga xam ne noonu la ware mel ni am na ñoo xam ne ay mbokki taalibe lañu gëm nañ ne maanaam xasaayid yi war naa mën a ràmmu réew mi ndax gis nañ ne sax bu yéexee taw wala benn jafe-jafe am dinañ gis kilifa gi mu génn ne nañ jàng ay alxuraan nañ jàng xasida ñaan yàlla mu ne xasida yooyu ñu jàng maanaam la muy firnde mooy daa am ci maanaam ay armée confrères yi moo am muy loo xam ne tuuma ju rëy la tuuma joo xam ne lim mën a indi bari na dèjà tuumaal na yoon wi ndax xew-xew bu ñaaw boobu am toftalu ca lenn lu dut rek joxoñ murid yi ndax ñaari joxoñ a nga noonu ne gis nañ leen Tuuba ñaareel bi
mu ne day avertir maanaam murit yi jàng xasida te doon ci ñoo xam ne waa nitu armée lañu. góor soosu Madiambal moom itam yàgg doon noonu yoon wi wax dëgg fa yàlla nga xam ne lu ñaaw kese lay jël di ko joxoñ di ko ci maanaam taqal nga xam ne moom nee na yeey maanaam ñi nga xam ne ay taalibe lañu te nekk ci maanaam doon ay homme de tenue waruñoo màggal seenu sëriñ buñ ko gisee te moom xanaa xamul ne maanaam seen taalibe googee de moo ëpp solo lépp luy àddina ndax diine la ngëm-ngëm la pas-pas la. léegi nag bu dee loolu rekk la maanaam génne diine ci dund gi dafa mel ni faramaçonnerie de moom diine la ca ñoom waaye ñu ngi fiy def seeni signe ci réew mi ak seen tabax yi ak seen doxin yeeg yépp tàmbalee ko ca ñi njiit ya ci réew mi maanaam ba ci ñi gën a suufe waaye ndax dindi nañ ko kon kay yooyu yépp nañ ko dindi. waaw monument baa ngi noonu ci Ndakaaru de la Renaissance di léppi maanaam kéefër yëf yi faramaso léegi nag lu tee ñu dindi ko loos yaa ngi ci biir Ndakaaru ak yu nekk loolu waxuñu ci waaye lislaam a leen xatal lislaam nag yaakaar naa dana leen yàgg xatal seeni xol di bon di ci dagg te duñ ci man dara ndax yàlla yàgg na ko wax depuis 14 siècle ñu toll ci junney at ak ñeenti téeméer wala juróomi téeméer yàlla di wax ne ñoom ñii télé boobu ak ñi ne ci seen ginnaaw dañoo weeru ba ne dang li lépp jëfur la ci ñoom rek ak ñooñu ñu évité woon yàlla nee na dañoo bëgg a fay leerug yàlla muy diine ak mag ñu baax ñi liñ fi liggéey lan lañ ko bëgg a fayee seen gémmiñ yi waaye nee na dañuy sonal seen bopp rek ndax yàlla kat dana mottali ak leeram doonte yéefar yi dañoo bañ kon bañ googu ndeke du jeex TFM nag filmé nañ fi daara yi filmé gi win gu bon ba mbokki daara yi yépp di coow ñu ñëwati indi lii te yàgg nañoo indi lu bon film yi ñu teg lépp di film ay tour deret rayaate ay pistolet ak ay paaka lépp ñu di ci yar maanaam tout tànk yi ak jigéen ñi nga xam ne xamuñu lépp ñu di ko seetaan rek te itam am nañu mata yedd muy ñen ci mbokki taalibe yi ak ci ñi ne ci yoon wi ak ñi ne ci diine ñu ci bari buñ xewlee moom lañuy woo di ko dooleel di ci participer ci dox gi te lépp di xeex lislaam loola ñu tey ko ñu ñàkk ko tey nañ xam ne seen bopp lañuy xeex li fi sëñ bi woote woon lañuy xeex li fi Alaaji Malik woote woon lañuy xeex li fi Cheikh Abdoulahi Niass woote woon lañuy xeex ak njabootam li fi Maam Bu Kunta Njaasaan woote woon lañuy xeex ak nit ñu baax ñépp Cheikh Omar Al Fouti mu ngi noonu am sax bari na ay kilifa dini yoo xam ne dañ leen di dooleel ñoom télé boobu yi waaye lii yàgg wax naa ne tooñ nañ ñu bu yàgg tooñaat nañ ñu waaye dinañu yàgg tooñ télé boobu faw ñu xam ne maanaam nekkul télé bi lislaam nekkul télé bi jullit télé la boo xam ne li ko ñor lépp mooy dañ koo fay ngir mu yàq diine yàq lislaam loolu nag ay firnde bari na ci jarat ñu koy kii xalaat bii nag Madiambal mi am ak mbokk moomu ko dalaloon ak mboolem ñi leen dalal ak télé bi yàgg na fi yaakaar naa tere azaka tubaab yi fi nekkoon defoon nañ ko ba ci woor ba ci julli ci barabu liggéeyukaay yi ci ñi nga xam ne dañuy liggéey ci maanaam état bi yàgg nañ leen ko tere
Senghor dem bay tere yi ñuy sol ci ay mbubbi xaftaan ak yooyu ci parlement beeg yooyu ay loolu lépp yàgg nañ ko def waaye mujjut fenn. Gis nga lii xew pharmacie Guiwi Gong loolu lépp daa am ñu leen uuf ak ñu leen dooleel ba tax loolu yi am ëbse la waaye du mujj fenn wala mutimun nuurahu wala karihal kafirun ñi daal yal na yàlla jàmmaarloog ñoom. ñu ngi ñaan yàlla la yonent ba daan ñaan ci noonu lislaam yi allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. lu ne def nañ ko fi alxuraan def ko ay porte-clés couleur ngóor jigéen ñi waxuñu ci dara lu dul ñëw di dal ci nit ñu baax ñi nga xam ne seeni noonu dañ leen a tooñoon ñu jéggal leen buñ naroon violence kon tubaab yi duñ fi taxawal waaye lépp ñu tourné waat wax dëgg lii gàccewu na lool waaye nag warees naa jëflante ak ñoom bu wér a wér jàmmaarloog ñoom ku mënta fayonteeg ñoom itam wala nga lor leen waaye seen yi ñu yore muy seen télé yooyu ak yooyu nga gën ci ba set wan ko ginnaaw. yaakaar naa ne maanaam taalibe yi bu ñu wanoon ginnaaw maanaam télé bii nga xam ne mooy def lii ci lislaam jullit yi am seen fulla kon dootut am ku ko seetaan ba muy wala ku ci def ay publicité ba mu yegg fenn waaye jullit yi nag lu ñu leen def ñun ci réew mi ñoo ko nangu ku nangu doyar yi nag doye dal ko daa war daa jaadu ñu ngi leen di jéglu bu baax a baax.